lii mooy téere sëriñ bu mag bi ñu tudde arraiyatu mooy xasida gu daaneeli raa daa bokk ci xasida yi sëñ bi def di ci tagg yonent bi dafa am nag xasida yu yàgg-yàgg yoo xam ne ko tudde woon saadatul muridina fi amdaahi xayril mursalina dañoo xaw a bari nag am na biñ mii ne annooniyatu mooy xattaaba qalbiya boobu ci la bokk des na ko faral sax di leen boole ñoom ñëpp ci benn téere di ko jaay fii la tàmbalee bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama taslima bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman loolu sëñ bi njëkk a bind ci kaw awnaka ya muinu wa bika nastain alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dah yàlla yow rek yaa am dimbal yow rek yaa mën a dimbale te ci yow rek lañuy sàkku dimbal nee na mi ngi sant yàlla ndax mu rek yooyu cant di ñaanal yonante bi salaatu wasalaamu moom mi nga xam ne ñi yàlla yónni moo ci mujj kenn du ñëwaat ci gannaaw amma baadu fa haasihi saadatul muridina fi amdaahi xayril mursalin alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatun wa salaamun min rabbil alamin nakunu biha min akramil xaadimina nee na lii kat day ay tagg yoo xam ne dama koo tagg yonante bi tudde ko te xëy taalibe yi yonante bi nag yàlla na ko yàlla defal ngeen ci salaatu ak ngeen ci salaamu boo xam ne ñun ñi nga xam ne noo koy liggéeyal yàlla dana nu boole ca ci kaw salaatu boobu salaam boobu yàlla dana nu boole ci ña gën a tedd ci ña koy liggéeyal ña gën a am cër ci ña koy liggéeyal wa hiya li abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam muhammad ibni habibillah xafidahu llahu taala fi daarayni wa waffaqahu wa tawallaahu nee na moom téere tagg yi day koo xam ne jaamu bi yàlla la di liggéeykatu yonante bi yàlla bi tudd muhammad ibni habibillah ñu mel ne ko ahmadu bamba nee na moo ko def nee na moom mi taalif li yàlla na ko yàlla dollee sàmm dolli koo may tawfiix dolli koo féetewal ay mbiram lépp biir biti dawwanaha fi maskanihi tuuba xarasaha allahu taala bijaahil mamduuxi sallallahu taala alayhi wa sallama aama ahada ashara salaasimiatin wa alfin min hijratin man lam yaskuni almudawwinu fi maskanihi zalika illa ibadatillahi subhanahu wa taala bi xidmatihi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bi muy taalif téere moom sëriñ bi dafa fekk mu nekk ci dëkkuwaayam boobee di Tuuba googee yàlla na ko yàlla dolli sàmm ci daraja yi kii muy tagg te mooy yonante bi nee na itam at moom ko taalifi mooy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn nga xam ne boobu demagul ci géej gi ndax mi ngi dem ci géej gi atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett nee na loolu nag mooy boo toppee limu gàddaay gi nga xam ne nee na ki ko gàddaayoon boo gisee mu dëkk Tuuba sax fa leen dong nga ma fa tax a nekk mooy jaamu yàlla ak lëggéeyal borom gàddaay googu waaw nee na daal sama dëkkuwaay boobu muy Tuuba dëkkuma fa ngir lenn lu may ngir jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi nga xam ne moo gàddaayoon gàddaay googu te bu dee wàññi ati lislaam yi ñu cay tàmbalee wàññi bi wa minha raiyatu wa hiya haasihi daal di nag wa minha bokk na ci sahaadatul muridin yi arraiyatu raiya nee na sahaadatul muridin raiya ci la bokk boo déggee arraiyatu mooy xasida gu daani raa waxoon naa ko léegi buñ ne annooniyatu mooy xasida gu daaneele noonu buñ ne allaamiyatu mooy xasida gu daaneele laam arafa ci mujj daal ba muy daaneele daa doon loola mel ne raa wala noon wala miim wala yooyu waxiye moom nag haasihi mooy lii qalbi law fi witaah bil jismi takraaru li annahu lil hudaa wa nuuru jaraaru nee na sama xol daal dafa sëgg rek ci yedd sama yaram wi xam nga xol moom maanaam xol moom day jëm ci yàlla rek di yedd boroom bëgg boroom góorgóorlu te yaram wi nag moom ndegam yàlla nga ko tabaxe woon ci suuf du xam lu may bànneex ak la ko neex rek moo tax mu naa sama xol daal mi ngi sëgg rek ci yedd yaram wi ndax xol bi moom dafa bëgg a ñoddee jëme ci jub ak leer te yaram wi nag moom xamul lu may bànneex ak tayal yaloomu jismi daban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu qaraaru sama xol daal nee na mi ngi yedd rek yaram wi ci toog gi mu toog yëngutuwul ci luy am njariñ
ni ki xam-xam bu am njëriñ ak jëf jiwu xanaa rek bëggum noflaay ak tayel ak topp bànneex daal xol baa ngi ci yedd rek yaram wi waaye te bakkan moom nee na rek dimbale yaram wi nga xam ne moom lu ko neex rek la xam ما سال للخير يدعوه ويجسبه وللسعادة دابا وهو خرار nee na xol bi daal mu ngi woo yaram wi rek di ko yedd di ko woo jëmale ko ci aw yiw jëmale ko ci texe di ko xëcc jëme ca xanaa daal yaram wi moom moo tàyyeel te topp aadaam rek waaye xol bi moom la mën ci yedd ak womat yëpp mu ngi koy def يلوم وفي قهر وفي كبل بإذن ربي والمحبوس مبرار nee na xol bi daal mu ngi yedd yaram wi rek mel ni yaram wi nag moom dañ ko yeew not ko ba li mu sëgg ci bànneex ak tàyyeel mu ni su ko ci jële xanaa daal bu soobee yàlla mi nga xam ne moo mën a wëlbatee mu wëlbati rek yaram wi ndax mu topp xol bi خناق جسمي أما القلب يطلب من المناخب تسويف وإسرار nee na li ba tee dem li xol bi bëgg te mooy dem li ko ci gàllankoor mooy rek di yee xam talu ci def lu baax lu ma nar a def ci lu baax rek tàyyal geeg yaram wi ne ma xaal tey amoo jot tey da ngaa sonn tey nangam ak nangam xaaral ba ëllëg néeg-néegal mooy yee xam talu lu baax nee na daal sëgg ci mooy ak yee xam talu lu baax daal mooy yaar yi nga xam ne ñoo gàllankoor sama yaram ba mënta dem fi ko xol bi jëme mën faa jëm فاليوم وجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدناه غفار nee na tey daal jëmale naa sa lépp yàlla fas yéene tuub te yàlla mi nga xam ne moo mën a jegeñal kuy tuub daal na ma boole ci nem na mu seenu tuub te jegeñal leen rek waaye tey moom fas naa yéene jëmal lépp yàlla fas yéene tuub غفار ليغفر ذنوبي وافك كبلي بمن علي لتركي ثوره عار ne ko yàlla yow mi nga xam ne yaa ab jégalekat na nga ma baal te jéng bi nga xam ne moo ma téye nga dajj ko ba mën a dem ci daraje yonent bi nga xam ne ñàkk ki ma ko ñàkk dem siyaare ci ko daal am naa ci gàcce lool waaw daraje ki nga xam ne daal ñàkk ki ma ko ñàkk siyaare am naa ci gàcce lool am naa ci métit lool بمن يخاطبني في ثور روضته بيتان من خول من بالعرف أمار nee na ko daal nag ma baali yow yàlla te tàqale ma ak jëng bi ma téye ci daraje kii nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk siyaare wóor na ma ne am na yaari bayit yu ab waxkat waxan wóor na ma maa ko tax di wax ñàkk gi ma ko ñàkk siyaare daal xam naa ne waajee waxoon yaari bayit yi man rek ko taxoon di wax wala ku mel ni mën a taxoon yaari bayit bi moo nekk ni sëñ bi waxu ko da ko andi fi rek mooy سرمن تحب وإن شتت بك الدار وحال من دونه سهل وأوار kooku daa waxoon ne koo xam daal da nga koo sopp bu dara tee nga dem ci moom lu fa mu nekk lu mu sori sori ak lu mu naqaree dem fa seeti ko لا يمنعنك بعد من زيارته إن المحب لمن يهواه زوار waaw nee na soppi ba daal moom bu dara tee nga siyaare ko lu mu sori sori bu la ko bu sori nga tee nga siyaare ko ndax koo xas bëgg moom dara wër dox sa diggante moom yaari ba yooyu lay wax ne wóor na ma ne ko waxoon rek man maa ko tax di wax ndax bëgg na maa siyaare barabu yonante ba te war naa faa dem bu yàgg-yàgg te xam naa ne kon man la kooku yedd إليك قد تبت من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد كنت أختار yàlla maa ngi lay tuubal bëgg nga baal ma lu ma mës a wax baal lu ma mës a jëf te neexu la ak lépp loo xam ne maa ko tànnal saa bopp te tànnaloo ma ko وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك التجاوز عما عاب أوزار maa ngi lay jëmale saa lépp bëgg nga baal ma lépp mas naa bàyyi ko ci man te muy loo xam ne gërëmoo ko muy lu ñuy mën a tudde bàkkaar nga xam nga moom booy jàng saxaada tulaab ca misaal ya am na misaal bu waxee ni moom mësta jóom mësta fàtte mësta mooy yàlla ci bàkkaar yu ndaw yi sax rawaan day mag yi loolu kon tegtal la ci ne kon li ñu tuddee bàkkaar mag mbaa bu ndaw yooyu tax koy wax tolloon na ab jaam moom faaw rek fu mu toll am lu mu war a tuub yonante bi waxee ne moom sax dana tuub ci bis bi lim bu bare bare waaye waxoon ci
saxatulaab mooy taqul lam asfu walam ansa walam ansi ilahiya taala bil lamam way woo noonu la tëddee. ba tey am na way wuñ daaneele lam anxu maa lam yufidi lam anxu maa lam yufidi mësuma jublu lu amul njëriñ. xam nga mësuma jublu lu amul njëriñ nag mu ëpp doole mësuma mooy mbaa mësuma fàtte mbaa mësuma juum ndax ñàkk jublu lu amul njëriñ moom dara mënu koo féete kaw mooy mësuma jublu mukk lu amul. kon mu ne suñu borom maa ngi lay jëmale saa lépp di sàkku ci yow nga baal ma lépp loo xam ne loo gërëmut la loo taamut la ci sama diggante yow. wajjahtu wajhi ilayka al-yawma murtajiyan kawni ladayka kaman hajju wa man zaaru. bëgg nga boole ma ci ñi nga xam ne aj nañu siyaare yonante bi donte sax loolu defuma ko ci zahir ñu muy luñ jàkkaarloo it boole ma ci ñooñu rek ndax xëy na gàllankoor la waaye ak loo dogal gut waaye maa ko gën a xemeen ñoo ko def. habli bi fadlika ya wahhab ya maliki kawni ladayka kaman bir ruhi zawaaru. maa ngi lay jëmale saa lépp dane ko yow de sa ngëneel yaatu na yaay mayekat bi yaa moom lépp kon nag may ma ci sa ngëneel mu mel ne maa ngi koy siyaari fu ma toll ci sama gro moom yonante bi. loolu nag waxaat na ci ay béréb ci xasida yi ne yàlla may na ko booy jàng sax ikfini la nga gis razaqtanil hajja tayyan anta muqtadirun mahal jiwaari wa zawrin fii ka yàlla way woowu tegtal la ci ne suñu borom wërsëgale na ko aj gi ak siyaare gi ak dëkkaale yonante bi foofu ca béréb bu sell woowee. bi jaay man xaysuma saadaatu qaarabahu shamsun tuxaaribuha fi sawi amaaru. nee na may ma lii ma lay ñaan ci daraje kii nga xam ne boo ko dee tollooleeg sang yi leen gam-gamle day mel ne moom mooy jant bi ñoom ñu di ay weer te xam nga ne jant bi sore naag weer wi lool moom nag yonante bi mooy jant bi sang yi ci des su boobaa ñooy doon weer yi. aw annahu indahum fi ma yara basarun bahrun xawaalayhi abaarun wa anhaaru. ba tey nee na may ma li ma lay ñaan ci daraje kii nga xam ne boo ko dee seet ci gam-gam leeg sang yi ci des ba yonante yi ci des day mel ne kon moom mooy géej ñoom nañu nekk teen ba dex xam nga ne géej ak teen ak dex sore nañ lool maanaam boo tegee fee géej jàkkaarle koog teen ba dex xam nga ne sore nañ lool ne noonu la yonante bi nag mel ak boo ko dee seet ak yonante yi ci des. lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi lakin isa lam yakun li shamsi izhaaru. nee na weer moom bu leeree ci guddi gi moom rek wéet fa da nga ko mën a tagg lool wax ne kii ku leer a leer la waaye ci dëgg-dëgg xam nga ne moom doo ko tëkkale jant bi bu jant bi feeñ bu jant bi génnee ak leeram dara duñ toll maanaam su boobaa leeru jant bi kenn du ko mën a tollool kenn du ko mën a gam-gam leeg leeru weer wi noonu la yonante bi mel. su feeñut ña feeñ daañu am daraja daañu am aw tagg daañu amu yëkkati waaye bu xësee feeñ rek ñu daal di sóolu mooy seen daraja du feeñati. lil xalbi tuulun la daa aynin lahu nadarat lakin isa xawlahu lam tanbut asjaaru. ab gattax moom nee na mën naa gudd boo ko dee xool ni ne ah gattax bee ko gudd waaye neen loolu xam nga ne rek bu fekkee tollalewu ko garab ñi ak garab koko ba garab yu gudd yooyu xam nga ne bu tolloo ko gattax buñ dendee daal doo waxati mukk guddaayu gattax da ngay jàng ci yooyu nag lam tam bu tash jaaru fekk naa nag cosaan li moom isa lam tam but booy jàng benn noonu lay. yakunu lil biiri maa'un taaba mashrabu lakinnahu min ghalijil bahri axtaaru. waaw nee na teen mën nga ne teen bekk bari ndox di ko yéem waaye nee na ba ngay wax loolu day fekk géej jegewu fa bu fa géej jegee rek kenn du waxat ndoxum teen moom lu bari am ndox nga di ko yéem daa sori géej waaye bu soree géej te ngay naw ndox mu bari rek doo tuddati teen yooyu jamono ba tey noonu lay wax rek mu yonante bi sore yonante yi ci des. aqallu maa'un wala kal wabli munsajiman wala tujaarin nada bil maa'i amtaaru. ndox moom yi wiccal léeg-léeg laata muy taw bu bari bi dëgg la ab taw la am ndox la itam waaye xam nga ne kenn du ko gam-gam léegi waame wala tujaar yi te du rawanteeg am taarum ay taw ànd na daal lay ba bil maa yi ci ndox ba ci lay bi nga xam ne mooy wàcc sax
nga di ko gis bu guddee nee na am ndox la nga ko tuddeem ndox te moom la it waaye nee na xaj kenn du gam-gam leeku taw mu ne mos ab bari waaye ndoxum taw sore na ndoxum lay ذاك الملاس الذي أرجو النجاة به دنيا وأخرى فليتي حوله جار nee na kooku daal muy wóorukaay bi nga xam ne ci moom laay yaakaar yàlla may ma ci mucc adduna ak alaxira ak a neexoon nag ma dëkkaaleeg moom muy sama dëkkandoo nu taqoo te loolu mujj na am loola bu baax a baax mujj na di yàlla yonent bi di ñaari dëkkaaleem danga ko gisaat ci xasida yi fu bare bare وهو الذي حيق جسمي عن زيارته لكن لساني له كالغلب زوار nee na yonante boobu mooy ki nga xam ne sama yaram moom demul siyaare ji ko ndax gàllankoor waaye fu ma toll sama làmmiñ sama xol ñu ngi koy siyaare